sama mbokk Khalifa Sall bi mu génnee prison ñëw na seet si ma li nit ñi dul xam situation boo xamul lan la da ngay teey même moom sax xamul woon lan la bi ma ko waxee ci sama salle dafa tiit man ko est-ce que xam nga ni sa prison mag ñee ko doon superviser man ko sa génn sax Serigne Cheikh ma ko annoncé waaw ni Moustapha Khalifa Sall génnam jege si na noonu la ko waxee moom Serigne Cheikh man ko moo lay xamal ne affaire bi du kese kese waaw man ko yi fi dox yëpp nag amoon ne ko bul yëg sax ni am na waaye ko nekk maire am na lu ko gën di farata fuuf waaw te mu ngi ñëw waaw ma ne ko yi ci des itam noonu waaw ma ne ko loo maslaa it bàyyil xel sa bopp waaw ma ne ko parce que it nit du foye boppam waaw mu ni ma di la waatal ci alquran ni la waxuma la politique waaye tariqa bi ñu nekk sax mënuma ca am keneen ku dul yow mënuma ndax Serigne Babacar Sy moo ma booleeg yow waaw mu ni ma ba tax na kon nag loo xalaat rekk wax ma waaw mayit sama jom laa fas ndax li nga servir tariqa bi képp kuy tiijaan te am jom war laa bàyyi xel waaw mu ni ma nii rek la toll waaw tabaarakallahu kon nag xam naa dinañu dem ni gàmmu nga moom meeting politique la ak ci la bokk di ci la bokk maa la ko wax yow mii xam nga ci dara yow Cheikh Diop ngunte mii sonal nañ la xaw nga dem laaxira waaw waaw moo tax kuy tiitaru na tiitaru waaye bi élection yi ñëw fukki nit ak ñaar yónni nañ leen ci man façon lu ne wax nañ ko lu ne mais changé wul dara ci man waaw changé wul dara ci man mu ngi noonu di ma dégg waaw ba tax na kon nag tabaarakallahu ñu sant yàlla rek te jàpp sunu kilifa jàpp sunu tarbiya te ñu bàyyante xel te ñu ñaanalante sutura yàlla ak tawfiqam insha allah li ma wax sànqit moom lay yóbbante Mouhamad Mbacke Abdoul Wadoud bii ndax itam lu ñu yéene sunu bopp rek yéene nañ leen ko looloo taxoon mag yow góor gi boole ñu la mu ñu boole te gis nga politique yi buñ leen tax toppee li ñu yàq day bare ndax li ñu lay wan ak fa ñu jëm du nekk benn waaw moo tax fokk ñu bàyyi leen xel te seet nu ñuy tërale te sunu mbokk gii nag kenn bañ ci xaj waaw maa ngi koy wax Cheikh Mbeng bii